xam nga 2050 man ak yow buñ guddee fan dañ koy fekke incha allah 2050 en 2050 xam nga ñaata population Sénégal ñaata la ñuy doon 39 millions. dégg baax li ma la de personnes territoire bi moom du changé maanaam en 2050 Thiès ak Dakar benn dëkk lay doon. yaa ngi fen de yaa ngi fen de da ngay fen de yaa ngi fen de. Dakar ba Mbour benn dëkk lay doon comme Île-de-France mel ni mel maanaam population bi day doubler même territoire bi nekk fi nit ñi nekk deux àll bi ñu def ko ay kër kenn dootul amati fooy bay. fii on a un ratio de 2,7 enfants par femme. yow daal da ngay sol say super saaw fenn daal fenn simis fenn di wër rek di du rek. te loolu mooy ratio bi ñu wax mais la réalité des chiffres mooy fii Sénégal jigéen bu nekk dina jur lu jege ci en moyenne laay wax maanaam boo boolee jigéen yépp lu ñu jur nga diviser ko par nombre de jigéen ñi ëpp na 4. da nga baax na ñu war a am pétrole ak gaz président bi war a ñëw li mu war a njëkk a def mooy jël armée bi multiplier ko par 2 jënd ay armes yu wóor arme laa wax de ay ngànnaay yu wóor nga xam ne benn réew bu ñu jege du ñu ñeme. jërëjëf. mais dañu may ma jooy tuuti. bul yàq émission bi dañuy soo commencé. ko dimbali ma rek bul yàq émission bi.